abonné ma abonné dama leen di bloqué de dama leen di bloqué nag ay nit dafa xuloo nit dem na ci moom damay ko lu dootuma waxatee moom lan mooy loolu Awa Ama dama koy sant di ko gërëm ndax lu ma xewle mu ñëw tey bu déggoon ñu wax dara ci Mame Ndiaye savon day taxaw rayante genre nit yooyu ay nit lañ nit dangay mën sa nawle Awa Ama bi may xewle dafa feebar ba tëdd hôpital ñu sampal ko ay biteel waaye daa ñëw takk ndiggam jàppale ma ku gërëmul nit ci àddina ku gërëmul yàlla sunu borom doo gërëm doomu aadama waaye nit dafa xulloog nit rek gis naa ko foofu dootuma waxateeg moom lan mooy loolu nañu arrêté yooyu ak xeeb doomu aadama waaye yow diw doo ñëw ñu dem fii nga ne ko lu ma fay def moonte yow la nga naan lu ma fay def kookoo la gën te kooku dalay xulloolal suba ak ngoon di la rayanteel suba ak ngoon wax bu dofee nag nopp yi koy dégg wala wér ku dégg wax ji te dégg xam li nga wax di nga xam ne yow yaa moom wax ji maa ngi sant nag képp ku ñëwoon ci sama cant yi ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp maa leen sant parce que jot amul ba ñàkk bi ma taxaw si direct dama ne Touba muy ngëneel ga mooy farata ga mooy sunna ga waaye baasu Mame Ndiaye savon dama kaa def pour ñu mënut a dem Kazu Rajab man lan moo ma dal ba mënumaa dem Kazu Rajab man dara daluma pattuma làggiwuma waaye damaa ñaan sëñ Fallou Mbacke ne ko bu ñëpp di dem Kazu Rajab ñu mënta dem ak ña am empêchement ak ña amul paas mën naa leen jox paas ñu dem waaye ña am empêchement ak ña amul empêchement ñëwal la ci sa bis nga toog di berneel ay gan loolu yombul waaw Sëriñ Fallou rek moo tax ma di ko def sama yaay tamit ay nitam ñëw wuyu si ko waa yëmbal ñëpp kër silla yi ñoom ñëpp ñëw nañ ñëpp a ñëw sa bis chaque jour li may wax rek man ku ma jàppee dof yaay dof damaa yàgg ci loxo waaye lu ma waay téewee xam naa man Mame Ndiaye savon damaa yàgg ci loxo ba lu ma waay téewee xam naa ko maa ngi sant waa yëmbal yépp nag di leen ne yéen sama yaay ku ko bëggoo ko man mii nga bëgg ndax nit amul lu dul waajuram nit amul ku dul ndayam te nag ma wax leen benn affaire pour ngeen xam ko balaa kenn dem ci moom ci man mii ngay jaar ba pare boo jaaree nag ci man ba pare ba ma néew doole bu la neexee nga traversé ku bëgg sama yaay ma bëgg la ku bañ sama yaay dangay tàllal ñiy wax nag ñëpp dégg naa leen waaye nag ku jiitu ñu ne la sa ndong lu duuf lii ku ñu raw il faut nga wax ju ñaaw maa ngi sant nag képp ku ñëw ci cant yi maa ngi leen di sant waa buun kër silla yi kër ñoom pata maa ngi leen di sant ñoom ñëpp maa ngi sant Kumba yaa ngi dégg di sant Ami di sant seen taaw bi nu mu tuddati di leen sant yéen ñëpp bu ma limee damay juum ndaxte sama raq day sëy si kër ga ay wujju peccor gom sax dañ koo ñëwal waaye nit bu ko yàlla baaxalee boo ko bëggee bonal dangay bon ndax booy sëy ci kër sëy wujju peccor ko dem ba di la ñëwal ak sëy njëkke boo bonoon doo ñëw daa am famille boo xam ne danoo baax ba pare bu leen yàlla baaxalee boo leen naree bonal dangay bon barki Alaaji Fàllu Mbàkke ñaari fan la ñu am togg ya wóor na Serigne Touba Mbacke démb lu ñu añee ñoom ñoo ko togg ay wujju peccor goom di leen ñaanal rek li ngeen bëgg yal na leen ko yàlla defal yéen ñëpp yàlla bu leen gis lu leen ragal te seen jubóo gi yàlla bu ko yàlla dindi yal na leen yàlla dàqal saytaane man ku ma jàpp ma jàpp la ku ma jàppul ma bàyyi la man sama famille laa am te lu may def ñoom laay jiital man nii sama famille laa am te lu may def ci àdduna ñoom laay jiital duma sàmba alaar wutiwuma yaay wutiwuma baay wutiwuma ay raq wutiwuma ay mboq jëluma mboq kenn mbaa ma jël yaayu kenn naan ko sama yaay déedéet man mii di defuma loolu duma waali bañeel
du ma naafiq du ma hypocrite maa ngi leen di sant nag yéen ñëpp ndax Sénégal ñoo ma bëgg Sénégal ñoo ma bëgg Sénégal ñoo ma bëgg Afrique ñoo ma bëgg moonte anytime bi ma ko defee ba ñu xëyee Sénégal gépp a doon wax ci man ñii di commenter naan daa bon ñii di commenter di wax lu bon waaye lu tax Kazu Rajab bi ma ko defee bi ma santee Serigne Fallou Mbacké ba pare lu tax génnoo leen wax lu bon rek ngeen di seet ci nit doo leen seet ci nit lu baax waaye li ma leen di wax chaque jour nit bu ko yàlla baaxalee soo ko bëggee bonal yow yaay bon man yàllaa ma baaxal ku ma bëgg a bonal yaay bon man Serigne Fallou rek laa yaakaar te erreur mënta ñàkk ci àdduna te loolu cat bu doon dem la waaye tey ba ma jëlee victoire bi ba tey génnoo leen wax waaye ngeen ñàkk a wax ak ngeen ñàkk bañ a wax man damaa baax ku ma nar a bonal yow yaay bon maa ngi sant réew mi yëpp nag di sant waa Sénégal di sant Afrique ndax nit amul lu dul nitam di sant Pape Cheikh Diallo TFM barki Seydina Muhammad Pape Cheikh Diallo moom dama koy bàyyeeg yàlla ak Serigne Fallou Mbacké Pape Cheikh Diallo noobul la Pape Cheikh Diallo ku ko nar a bonal ci àddina yow yaay bon xam nga lu tax man nit ku xeebu laa ku xeebu Pape Cheikh Diallo ba sama Kazu Rajab bi nekkee suba TFM la toog émission bi di jeex mu di ko nodd naan ñëppay dem Touba waaye nag Mame Ndiaye savon dafa woote biir Dakar loolu yombul ñi ñëw ci sama baas bi xaw ma leen waa cité avion sax danoo ñëw xaw ma leen ginnaaw raay fu ne la nit dugg a ñëw xaw ma ñi ñëw ci baas bi barki leeru alxuraan yoruma seen numéro xaw ma leen suñ ma ne woon tey kii ñëwoon sa place sa kii tey yàlla tere yàlla moom na ko xaw ma fu ma koy fekk ji TikTok bi ñëpp ma wuy si ma koy sante yàlla di ko julli ci yonent bi nu mu tuddati woote yomb na de waaye wuyu si moo jafe nit mën ngaa xewle luyee ay baas luyee ay cin luyee ay sabar waaye doo luyee ay nit ndax nit ñi kenn moomu leen bu nu jugee foofu maa ngi leen di sant yéen ñëpp di leen sant yéen ñi nekk ci sama direct bi ndaxte tu ma wootee ngeen ñëw su ngeen mënta ñëw jënd seen connexion toog ku ma cof nag faalewu ma man Mame Ndiaye savon ku ma cof faalewu ma ku ma cof ci àddina faalewu ma Serigne Fallou teral na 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 ma te képp ku ma nar a bonal yow yaay bon barke Allah ji Fallou Mbacké site internet yi yéen ñëpp ñëw ngeen lenn rek laa leen mere te bi ngeen ñëwee yéen ñoon dama leen ne woon du ngeen ma introduire parce que anytime bi wax yu bon yi ngeen bindoon ci seen site ngeen ñaan ma may leen Serigne Fallou teg ko jël image bi ma woddee Béthio teg ko jël image bi ma solee njël Serigne Fallou teg ko loolu rek laa leen mere te yéen ñooñu ko def xàmme naa leen bu baax a baax bu leen yàlla mayee ba ma xewlee ci dara ba ngeen teg seen tànk rek maa ngi ci seen kaw bu dee nag déggoo leen ma képp kuy seen mbokk site internet yi bu yaboo ñu wax leen ko yéen ñi jël nataalu sëñ bi jël Béthio yi may Béthio jël sama njël ngeen boole ko teg ci photo Serigne Fallou yéen amoo leen sax respect donte man nit ku xeebu laa bu ngeen koy def sax ngeen dindi Serigne Fallou bi yéen a bon alal rek lu ngeen mënti def ba am ay vie da ngeen koy def waaye barki leeru alxuraan lu ma xewleeti ba ngeen ñëw yow xale bu jigéen bi yow moomu sa kanam googu mel ni boppu lal yow moomu di interroger waate sa kanam gi mel ni bopp lal yow amu mujjee interroger yéen a def jëf ju bon jooju barki leeru alxuraan fii laa ko defee
xoolal sombi sax su ma koy togg boo ñëwee sama kër maa ngi ci sa kaw te nag na ko ñëpp dégg bu ñëwati sama kër bu ma interroger parce que yéen ay site internet naa fekk ngeen saytaane ngeen ndax yow waroo interroger nit mu dem defi anytime ba pare ñëw di sant sëriñam te wax naa ko nee naa leen yoon boobu du sama yoon man yoon bii mooy sama yoon yoon bii mooy sama yoon yoon bi may santee Serigne Fallou yoon bii mooy sama yoon ngeen ñëw interroger ma ba pare jël photo Serigne Fallou jël fi ma woddoo beeco respecté woo leen sax Serigne bi. daay leen yàlla rek yàlla waaye dama leen di wax benn affaire ku ñëwati sama interview ngeen ñëw ne ma interview rek maa ngi seen kaw yow xale bu jigéen boobu dangaa mel ni ku yàlla alak sa kanam gi mel ni bopp lal nga ñaaw say tànkuy wow bu ma la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la dof bi nga doon. maa leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di sant képp ku ñëw ci sama Kazu Rajab bi di leen wax ni ne leen carrément damaa kontaan man awma lu dul Sénégal mu neex Sénégal laa am mu naqari Sénégal laa am képp ku ñëw ci sama Kazu Rajab bi maa ngi lay sant di la gërëm di leen wax ne leen yoon yi nga xam ni dafa bon yoon yu dëng yooyu du sama yoon man sant Serigne Fallou rek moo ma war man sant sëñ Fallou rek a ma war te sëñ Fallou rek laay topp ku woote ma dem ku woote ma ñëw lu ma waay xewal ma ñëw diine yëpp moo ma ñor waaye nag sama cant gu rëy mooy cant sëriñ Fallou ma leen di wax ne leen promo bi jeex na promo bi jeex na ci loo nekk maman Virgin waaye lu la indi ma leen di wax ne leen promo bi jeex na promo bi may def Kazu Rajab rek laa koy def mooy kiiwu 3000 crème de visage 3000 crème mes pieds 3000 ñëpp ak may woo ci àdduna ne ma Mame Ndiaye eggalil promo bi jeex na crème de visage ku koy jënd junni nga koy jëndee